les guerriers. La guerre Iran-Irak, il a fait beaucoup d'efforts. Le général Randy George, avec ses troupes. Il a comme lu bëri def na ko États-Unis ci Obama ci gouvernement Obama ci gouvernement Joe Biden ce général bi ñu limogé tey Randy George il a toutes les données toutes les informations dans la région dans le Moyen-Orient kooku nag Khalil merci pour cadeau cœur yi gars yi joxe leen cœur vert yi ngeen partagez live s'il vous plaît on signale le live hein. Je suis pas d'accord je vous donne des informations yoo xamante ne lii laa leen dama leen di jox tey ay indices yu leen di woon Iran a déjà gagné la guerre parce que lu musul am Amérique moo am Amérique jàmm rek merci lu musul am États-Unis d'Amérique moo am États-Unis d'Amérique lu musul am dans l'histoire même la deuxième guerre mondiale li am ni instant yi musul am États-Unis ma expliquer leen lan moo am États-Unis d'Amérique Trump moom day wàcc en novembre Trump day wàcc bu ñu ko reyut laa wax ci diggante bi lu ne mën naa xew États-Unis bu rébellion amul dans l'armée américaine rébellion si on parle de rébellion loolu mooy ay troupes yi révolté armée bi révolté envers le président attention lu le mën naa am parce que heure bi États-Unis ñu ngi ci crise bu métti à la dernière virage parce que bu nekkee soldats yi dañoo def rébellion loolu lu ne mën naa am ca États-Unis d'Amérique xam nga le secrétaire de la défense Peter mi nga xamante ne moo géré lépp lu jëm ci communication information données renseignement yu bàyyeekoo ci CIA yu bàyyeekoo ci NCA yu bàyyeekoo ci Pentagone yu bàyyeekoo ci cellule com bu armée Amérique yu bàyyeekoo ci biti ak ci biir ak CENTCOM Moyen-Orient ci moom moo ko géré mooy Peter bi nga xamante ne mooy le secrétaire de la défense bu États-Unis d'Amérique te Trump fal ko en 2025-2026 ak ministre de la guerre bi nga xamante ne Trump teg na ko le Peter moo limogé directement en pleine guerre le général Randy George le limogé en pleine guerre tey le limogé le général Randy George ma wax leen qui est général Randy George qui est cet homme ce général qui a été limogé en pleine guerre Israël États-Unis Iran on a limogé les Américains viennent de limoger un général l'armée de terre plus de 52 pays États-Unis d'Amérique un général pourquoi ak lan moo tax démb xam nga démb waxoon naa li rapport yi tege na ci table Trump bi bu Trump buggee jeexal guerre bi am na lu tax démb rek maa ngi leen koy wax fii sama live ma ne leen rapport yi ñëw na ça fait mal bi gars yi gisee que ne ñoom le secrétaire de la défense gis ne les Américains le commandement d'accord ci li politiciens yi def le général bi da leen naa xamal carrément yéen gouvernement Trump politique bi ngeen di def au sein de l'armée du jàll armée bi kenn du ko politiquer j'aime bien un soldat qui dit armée waruñ koo politiquer man j'aime bien ces genres de soldats man quand je vois un général boo xamante ne àndul ak politiciens yi dama lay fan mais mention spéciale mais man maa jéppi général boo xamante ne day politique général boo xamante ne day politique ak maa la jéppi mais un général day défendre ses troupes ses hommes général bi dafa nekk xamal carrément moom États-Unis bés bu ñu yónnee ay soldats ca Iran par la voie terrestre ñoom ñëpp la ñuy rey Iran da leen di rey États-Unis pareeguñ pour war a mën a dugg envahir Iran amuñ benn stratégie pour mën a envahir Iran te Iran deful dara lan moo war ñu war a rey ay doomu américain lii la Randy George wax ak gars yi en clos lan moo fi jar ñu war a saraxe ay doomu américain kon ana ñi doon wax américains yi dinañ dem Irak ana ñi doon wax américains yi bu ñu duggee dinañ rey le général en personne même avant intervention bi dàq nañ ak yeneen gradé ay colonel ay lieutenant-colonel ay commandant ay capitaine ñu bëri dàq nañ leen lan moo tax ñu dàq leen parce que ñooñu dañoo taxaw ne carrément fi Trump bugg a dugal américains yi ci guerre bi du seen guerre Israël la d'accord ñuy saraxe ay doomu américain loolu moo tax démb Trump ñëwaat ci biir discours am bi yéen a ngi xool démb discours Trump bu nee na même la deuxième guerre mondiale duré na
y a eu beaucoup de morts mais pourquoi Trump évoquer la deuxième guerre mondiale parce que xam na ne guerre bi mën naa jàll ci troisième guerre mondiale Trump foofu kan lay waxal sont les soldats américains lay waxal dès l'instant Trump di évoquer deuxième guerre mondiale boobu am na rébellion au sein de l'armée américaine commandement bi dafa bañ moo tax Trump doo leen doon ñaax naan même deuxième guerre mondiale nangam mais biir armée américaine y a un différent ci armée bi parce que le président de la république mooy chef suprême des armées gardien de la constitution mais Trump mooy chef suprême des armées gardien de la constitution mais là le commandement américain le général dafa ne déedéet yow yaay président bi mais fi nga ñu bëgg a dugal duñu fa dugg li nga ñu bëgg a def loolu duñu ko def ñun armée américaine lii moo indi cas bi parce que bu ñu demee waa Iran dañuy rey su ma ko defee damay saraxe soldat américain yi su ma ko defee damay saraxe doomu américain yi kon lii moo tax Randy George dafa bañ a exécuter les ordres te en matière d'armée on dit les ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure parce que l'autorité qui les donne en est entièrement responsable. Où est la K3? Où sont les soldats qui sont dans le live? Yéen a ngi fi wala nekku leen fi ana soldats yi wala live bi amul ay soldats. Les ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure parce que l'autorité qui les donne en est entièrement responsable. Qui est l'autorité? C'est le président de la République qui est le chef suprême des armées. Wala live bi amul ay militaires. bu nekkee li ma wax li amul ngeen naan commando baay waxoo dëgg vous êtes là avec moi hein ana Sierra Oscar Lima Delta Alpha tango yi ana ngeen où sont les Sierra Oscar Lima Delta Alpha vous êtes où les Sierra Oscar Lima Delta Alpha vous êtes où la K3 K1 K2 vous êtes où vous êtes là partagez leen laay mu gaaw léegi nag le général Randy George le général Randy George dafa bañ xamal ne Trump guerre bi d'accorduma ak li secrétaire de la défense bi wax mooy Peter le secrétaire de la défense Peter dafa ne carrément Randy George obéirul seen bëgg-bëgg deful lu ñu bëgg-bëgg te moom nee na ñii dañuy politique dafa xamal carrément que yow Trump ak sa J. Vance ak Kushner ak sa gars yi da ngeen di politique te armée américaine Pentagone nekkul di politique cas bi politique la. Rien n'est urgent pour ñu jël ay troupes dugg au sol iranien rien amul benn excuse bu war a tax ñu dugg ci sol iranien te bu ñu ko defee waa Iran dañuy rey il a été très clair parce que xam nga Iran foo dugg Iran ay montagne la ay dune la armée américaine mu te dugg Iran par la voie terrestre dañu leen di rey te il a parfaitement raison naturel merci elle est là naturel merci King Pro merci gars yi Tima merci gars yi jox leen cadeau cœur yi fleurs yi ngeen partagé le live deuxième partie bi nag dinaa wax ci voyage Ousmane Sonko bi ca France lu ma ñor la nag lu ma ñor la ci ay révélation laa ciy def voyage Ousmane Sonko ca France def ma ñor te ay révélation laa ciy def kon yéen ñëpp na ngeen xaar li ma nar a wax ci voyage Ousmane Sonko bi ca France deuxième partie live bi tey live bi du yàgg maximum de partage la famille joxe leen cadeau vert yi cœur vert yi cadeau yi fleurs yi xam nga loolu lan nga ciy jàngat ak li ci am mooy le directeur cellule antiterroriste Joe Kent il a raison envers le gouvernement Trump li tax mu démissionné ak rapport am bi kon xam na ne y a eu un échec total bi gouvernement Trump bi def États-Unis ñàkk na guerre muy benn ñaareel bi wax naa leen démb le vice-président des Américains J. Vance c'est l'ami intime de Joe Kent mi démissionné te J. Vance mooy vice-président des États-Unis d'Amérique le vice-président des États-Unis d'Amérique J. Vance c'est l'ami intime de Joe Kent mi démissionné te wax naa leen Joe Kent avant muy démissionné lettre bu mu bind ak lépp lu mu bind te il a participé plus de 10 fois opération yu koy États-Unis envoyé ca Syrie jabaram Syrie lañ ko reyee le directeur cellule antiterroriste on a tué sa femme en Syrie lors des opérations d'intervention avec armée américaine et les forces syriennes après ñu rey foofu jabaram kon kooku dafa participer ci ay opération yu bëri di diriger ay troupes vrais américains de tête aux pieds kon kooku bu démissionné quelqu'un qui détient des informations qui nous viennent de NIC de MIC de CIA gérer lépp luy jëm ci cellule antiterroriste mu démissionné ne Trump fi nga dugal États-Unis d'accord ba démissionné kon ngeen xam ne l'heure est grave te l'heure est très grave jamono ji ca Amérique
kon bu Peter bu secrétaire de la défense États-Unis limogé directement tey après le discours de Trump démb après le discours de Trump démb tey ñu limogé le général Randy George ñu limogé ko tey un général qui gère armée de terre États-Unis ñu limogé ko en pleine guerre jamono jooju 82e force aérospatiale bu États-Unis dañu leen déployer ca Moyen-Orient 82e force aérospatiale ñu dem on a tué barki démb plus de 200 soldats américains la Iran rey 200 soldats américains gis naa professeur Mahamadi di ci wax professeur Dani wax na ci ak ki nga xamante ne aussi mooy Escotrate wax na di ci ali 200 soldats américains la gars yi rey ca Arabie Saoudite ci benn bunker bi gars yi nekkoon gars yi rey leen waa Iran bombardé rey leen États-Unis nëppal bañ a wax ci information yi wax naa leen fii Amérique soulèvement populaire moo fay am da ngeen di yeewu ngeen gis américains yi di reyante seen biir fa la États-Unis jëm parce que information yi bi léegi gouvernement Trump bi da ko bañ a wax population américaine alors que population américaine bi ñu ngi commencé comprendre lan moo xew parce que bu ñu demee ba ay généraux la ñuy limogé population bi dina comprendre bu ñu demee ba ay directeurs des cellules antiterroristes ñooy démissionné population bi ñu ngi commencé yeewu ndekete xam nañ ndekete Trump dañ doon fen ndekete mbir mi lii moo nar a xew kon Amérique ñu ngi commencé yeewu kon donc li ma leen di wax ci lii ngeen war ko comprendre live and direct ngeen war ko xam live and direct mooy soldat yi ñu rey bokk na ci lu gën a naqari général bu ñu limogé ak fen yi nga xamante ne Trump mu ngi koy fen lii moo ko gën a naqari maanaam Trump day fen envers armée américaine waxul dëgg li xew ci àdduna bi ñoom 5e flotte américain bu nekk Bahreïn ñaata soldat américain ñoo fa desee Trump taxaw ne ay blessés ñu moo fa am ñaata base plus de 13 bases militaires Iran bombardé ko Trump ne ay blessés kese ñoo fa am Green Zone gars yi wàccee ko ñu ne ay blessés CENTCOM gars yi bombardé ko ñu ne ay blessés seen ambassade yi ñu bombardé leen ñu ne ay blessés ñaata navire de guerre la gars yi éliminé ñu ne ay blessés 8 avions gars yi bombardé nañ ko taal nañ ko yàq nañ ko ba léegi ñu ne ay blessés États-Unis nee na 13 morts la am fukki nit ak ñett ñoo ci décédé que toutes ces données toutes ces banques de données ces informations mais Pentagone xam nañ ko armée bi xam nañ ko c'est la grande muette gars yi nekk soldat xam nañ ne l'armée c'est la grande muette am na loo xamante ne tey ñoom bu ñu ko naree wax dañu leen di dàq wala ñu rey leen États-Unis un soldat un militaire am na loo xamante ne amoo droit wax c'est la grande muette même Sénégal fii armée bi amul droit wax lu muy métti boo nekkee soldat da ngay noppi parce que on te dit les ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure l'autorité qui les donne en est entièrement responsable bés boo waxee sa dañu lay tëj dañu lay tóol soldat amoo droit wax même la lu xew doo wax bés boo waxee dañu lay rey wala ñu tóol jamono yi gouvernement yi fi jaar ak yeneen gouvernement yi déggoon ngeen fi ñu rey fi ay soldats ñu rey fi ay nit kenn xamul dans les pays comme ay les pays yaa ou des coups d'état da ngeen di dégg ñu rey ay soldats rey nangam parce que dañuy ragal nga génne ay données ay informations c'est la grande muette da ngay noppi mëqate ne muut amoo droit wax kon tey bu ñu demee ba politiciens yi di limoger ce général am na lu xew li xew mooy lan mooy États-Unis dafa commencé ñàkk lii di guerre bi lii moo am États-Unis dafa commencé ñàkk guerre bi te bu ñu demee ba Trump di évoquer ci discours am bi deuxième guerre mondiale mais lan moo tax Trump di wax deuxième guerre mondiale yow nee nga gagné nga Iran nee nga installation arme nucléaire Iran yi génnee nga ko missile balistique yi génnee nga ko lépp dindi nga ko rey nga lépp décapité nga lépp nee nga gagné nga ba pare nga naan deuxième guerre mondiale sax guerre bi àggoon na 2 ans guerre bi mën naa yàggaat kon xam nga ne gagné woo dara Trump ci ay caaxaan ci ay tàppale la rek moo tax Randy George ce général qui a été limogé aujourd'hui Randy George ce général qui a été limogé aujourd'hui dañ koo limogé parce que day défendre les soldats américains parce que gouvernement Trump bi di ko wër ñan ñoo wër Trump ñan ñoo ko wër Baba merci pour les cadeaux Trump ñan ñoo ko wër Kushner moo ko wër politicien la homme d'affaires la J.D. Vance entourage am politicien la homme d'affaires la Marco Rubio politicien la homme d'affaires la xamuñ dara ci guerre ñoom ñoo wër Trump ay homme d'affaires ay lobby ay sionistes ay politiciens nga jël kan Peter di nga xamante ne moo géré ministre de la défense Queen merci pour les cadeaux Peter politicien la homme d'affaires la nga jëlaat kan encore wax naa ko Esther Dave
conseiller bi politicien la homme d'affaires la sont des lobbyistes mais boo jëlee tous ces éléments ñii ñooy entouragé Trump ak le groupe MAGA ñu ko fal moo tax tey bu liy amee bu mu leen bett ci li am les heures qui viennent Iran def riposte envers les Américains lan la Iran def Iran tey dafa envoyé benn vidéo bu doy waar la envoyé États-Unis démb nee naa leen bu Trump paree discours Iran dafa bombardé une dizaine de missiles Israël moom léegi mu jeex Israël moom c'est la fin là moom je vous le dis beneen dëkk la ñuy waxati mais du Israël wala pour defaraat Israël moom dina jël fii ak téeméeri at mais Israël pour l'instant pour defaraat ko c'est impossible Iran moom rajaxe na Israël les plus grandes villes Israël Iran rajaxe na ko Arad la ville des nobles Iran rajaxe na ko Dimona la ville technologie fa la scientifique nekk ingénieurs yi recteur Iran rajaxe na ko Tel Aviv capitalu Israël bi fa la gars yi nekk Iran rajaxe nañ ko Sencom bi Iran rajaxe nañ ko Bechner Iran rajaxe nañ ko aéroport Don Guiron Iran rajaxe na ko plus de 50 d'avions Israël moom pour l'instant bu guerre bi jeexee li ñu nar a investir fii ak 100 ans Israël dootul baaxati manifestation yi nekk biir Israël comme Tulli ak Mali manifestation yi ñoom ñëpp dañuy génn di manifester ñaata nit la ñuy jàpp ca Israël ñaata journaliste ñaata chroniqueur ñaata influenceur kaso ba 5 ans 10 ans lañu lay tëj en prison boo wanee xibaar boo wanee information Israël moom c'est fini c'est la fin te tey lu gën a yéeme tey moo am mooy waa Iran xam ngeen lan lañuy def waa Iran dañoo envoyé vidéo États-Unis xam nga vidéo yi lan moo ci nekk image bi ak lettre bi waa Iran dañoo woon plus de 20 ponts à 25 ponts yuy relier Moyen-Orient bi ay ponts diggante les Émirats arabes Arabie Saoudite Koweït Iran Qatar c'est ponts yi nga xamante ne fa la gars yi di jaar américains yi transit pétrole bi nangam Iran 25 ponts yi la woon gars yi ne leen yéen États-Unis ak Émirats arabes man Iran pare naa pont yëpp laay bombardé yàq pont yëpp parce que américains yi dañoo commencé attaquer pont yi nekk biir Iran léegi Iran nag dafa ne pont yëpp lay bombardé nga xam ne Moyen-Orient demalante bi ak dëkk bi day jeex pétrole bi transit bi day jeex amatul pont amatul tali amatul dara lépp la Iran bëgg a massacrer tous ces ponts là nga xam ne léppay taxaw lii la Iran def tey mooy première information bi Iran joxe fu mu ne réewu arab yi moom dafa mel ni dañoo toog ci nen message bi mu génnee tey le monde arabe ñoom ñëpp ñu ngi wax ak Trump ne ko bul laal Iran bul laal pont Iran yi parce que bés boo laalee pont Iran yi Iran bu laalee suñu pont yi mooy demalante bi ak dëkk bi ak île yi ak voyage yi ak tourisme bi dara du amati maanaam amatul ay touriste ay dugg ay gaal ay bateau ay gars yi dugg seen yaa allah yi sol ay bloc yu naar yi ànd ak seen driyanke yi xale yi jeex yi naan dañuy dem ay Dubaï dugg ci géej gi naan yaa allah ya xayaat yow suxoxaat di yox ay xale yu jigéen ñi bàyyi ko Sénégal Maroc di leen seeti ñii bàyyi ko feneen dem fa naar yi nekk di béggee ci île yi ci côte yi loolu moom Iran nee na du amati jaamu yàlla rek île yépp la Iran pare pour bombarder bépp île bu fa am ay pont Iran da koy yàq lii la Iran wax kon yéen ñi nekk Iran nag nekk ci wetu pont yi ci île yi ak Qatar buubu leen seen bagage ngeen dellu Sénégal première information bi ma leen di yox touristes yi nekk ci géej gi yi nekk ci île yi borom daraja yi borom xalal yi borom barke yi fa nekk di bëgg di xayaat di dund Iran nee na pont yi lay dindi touriste du amati toog ci ay plage du amati génn di doxante ci géej gi du amati dem fee ci ay île yëpp plus d'une dizaine d'îles yu fa nekk Iran da koy éliminer lii mooy message bi Iran envoyé les Émirats arabes yaa habibi yaa allahi yaa xaytay yaa munaaxiya yaa wallahi yaa wallahi zaxiya yaa bëgge yaa bute pota yi yéen ñëpp Iran pare na pour massacrer leen kon mbir mi mooy xibaar bi Iran jox yaa habibi yaa munaaxi yaa borom dara yu weex yi nga xam ne da ngay tëmbal dara bu weex kese ngay sol doo teg dara di xayaat wikkim bi di wax yaa allah fekk gëmuñ dara naari tous noos rek ak bakkanu aduna lañ gëm ñoo gën a bon ci lu yàlla bind soxor bëggantuñ seen biir naari arab yi nii ñoo gën a bon ci lu yàlla bind yéeféer yi la ñuy àndal mais Iran da leen di yar ci guerre bii nii moo tax ñu ne Trump bul bombardé naari loolu la ñuy wax Trump bul laal pont Iran yi bés boo laalee pont Iran yi Iran dañuy massacrer ci loolu
ñaata force la Iran wàccee démb ak tey ci Koweït Bagdad Émirats arabes Qatar Syrie Irak boobu yëpp démb ba tey Iran mu ngi wàccee 91e vague te lu ci gën a yéeme waa MI6 ñoo ko wax tey les services de renseignement britannique ñu ne lu ci gën a yéeme mooy dafa mel ni Iran mu ngi doog a tàmbalee guerre bi parce que léegi missile Iran yi ay centaine de missiles lay dóor Trump moo waxoon Iran jeexal na mais MI6 service de renseignement britannique nee na lu ko jaaxal Iran fan lay jëlee drone ak ay missile waa CIA feelu ko ne lii moom kenn xamul fan lay jógee service de renseignement États-Unis Pentagone bi ak renseignement français yi ñoom ñu ne vraiment Iran armes yi dafa préparer guerre bi plus de 100 ans Trump boobu nee na guerre bi Iran jeexal na ay missile loolu lan lay wone lan la leen di tekkil ak lan ngeen ci war a mën a jàngat mooy Iran a déjà préparé cette guerre plus de 100 ans mu ngi préparé guerre bi jamono jooju tous les alliés des pays de l'Iran la résistance ca Irak ñu ngi massacré lépp luy intérêt américain yi ñu ngi massacré carrément loolu moo tax démb Trump génn ne détroit d'Ormuz lan la Trump wax démb ci discours am bi ñun Amérique pare nañ ci détroit d'Ormuz man Trump sama yoon nekkatu ci détroit d'Ormuz mais parce que soldats américains ñoo bañ a dem xam nga booy dafa woon mbaam bi daa bañ a dem wala du loolu Mboy Ahmed sama mbaam bi daa bañ a dem mais Trump soldats yi dañoo bañ a dem général bi dañ koo démission dañ koo dàq daa bañ a dem général Randy George daa bañ a dem ak soldat bi ñu dàq ko lii moo xew ci États-Unis Sénégal nag mbaamu Ahmed bi daa bañoon a dem mais Trump nag général am bi Randy George dafa bañ a dem ca détroit d'Ormuz dàq nañ ko lii moo xew ci Amérique lii moo tax ñu dàq ko tey Trump tey dafa dàq ay général am Peter général Randy George dàq nañ ko tey États-Unis dàq limogé ne ko kaay dàq nañ la lan moo tax ñu dàq ko dafa ne Iran bu fa yónnee ay nitam dañu leen di rey léegi États-Unis ay tàppal lañ ana États-Unis bu ñu doon wax ay ñoo moom technologie ñoo moom géopolitique ñoo moom nangam léegi Iran la gars yi ragal ba ñuy xuloo seen biir di xeex yàlla du nit wala yàlla du nit yàlla du nit de Trump démb la def discours démb tey la ñu dàq général Randy George tey lañ ko dàq tey alors que ce ministre de la défense bu États-Unis bi limogé Randy George limogé wu ko parce que da ko war a limogé mais da koo limogé parce que rapport bi mu jot dañoo refusé exécuter les ordres de ces politiciens ils ont refusé catégoriquement ne lii baaxul ci armée américaine kon qui a gagné la guerre qui a gagné la guerre tey benn avion F-35 américain la gars yi wàccee ca Iran li États-Unis ñàkk ci guerre bi ëpp na plus de 5 avions F-35 ñaari avions AWACS des avions qui coûtent plus de 160 milliards de dollars AWACS nga xamante ce sont des avions qui détiennent des informations wàllu GPR wàllu GPS wàllu radar wàllu signal wàllu données d'information wàllu banque de données ñooy communiquer ak CENTCOM ce sont ces avions AWACS les avions les plus puissants yu États-Unis Iran ñaari avions la ci wàccee le CENTCOM xamal carrément Trump que ne on a perdu la vie amatuñ perte de vie ci Moyen-Orient bi radar FP 132 bu fa nekkoon Iran wàccee na ko avion AWACS yi fa indi woon Iran wàccee na ko léegi lan moo xew ci Moyen-Orient bi y a plus de la vision te wax naa leen les nerfs de la guerre c'est de l'information qui détient l'information gagne la guerre alors que s'il y a plus de la communication alors que les satellites militaires russes les satellites militaires Chine et les satellites Iran ñooy joxe Iran information les Russes la Chine et l'Iran en combinaison ñooy jox Iran information alors que les Américains ne parviennent plus à avoir des informations ci région bi lan moo ko waral li doon communiquer ak ces satellites loolu la Iran éliminé mais satellites yi daa am lu ñu communiquer États-Unis am na ay satellites mais si bu nekkee ces satellites américains ne parviennent plus à communiquer avec le CENTCOM bi nekk Moyen-Orient c'est fini c'est catastrophe Amazon Émirats arabes Iran da koo bombardé seen centre ay kul bi Iran da koo bombardé Megaport bi Iran da koo wàccee loolu yëpp mu ngi ci Émirats arabes siège bu Mossad bi fa nekkoon bi Iran da koo wàccee siège de renseignement bi fa nekk Iran da koo wàccee Uldaay base militaire bu gënoon am doole nga xamante ne lépp fa la nekkoon données yi communication yi et ces systèmes de défense anti-aérienne quand je parle de système de défense anti-aérienne le Patriot américain fa la nekkoon base bu nekk Qatar bu gën a am doole génnee nañ ko toutes ces installations Front de David
génne nañ ko dôme de fer génne nañ ko TAH TAD génne nañ ko mais l'heure est vraiment grave parce que les Américains ne parviennent plus à gérer la région loolu moo tax démb Trump ne pare na pour jël ay soldats ram wàññi leen waa Iran ne ko waxuñ la pour nga wàññi ay soldats de waxuñ la pour nga wàññi ay soldats sa soldats yi quitté lañ la wax wàññi ak quitté bokkut Trump nee na pare na pour wàññi ay soldats ram ci région bi ñu ne ko déedéet ñun waxuñ la wàññi de da nga il faut que américains yi ngeen génn ci Moyen-Orient bi 0 soldat la ñu soxla 0 soldat américain ci région bi bu dee Trump bu demee ba naan yéen waa pays européens dem leen détroit d'Ormuz ku soxla pétrole na nga dem man pare naa fa man pare naa détroit d'Ormuz te alors qu'il avait envoyé plus de 3000 marins tey xam ngeen lan moo xew porte avion Abraham Lincoln la gars yi fëgg plus de 4 missiles actuellement porte avion Abraham Lincoln dafa nekk en arrêt total lii mooy xibaar bi ngeen war a jox en temps de record Abraham Lincoln bi waroon départ 4 missiles la ko gars yi fëgg 4 missiles en plein mer instant yi Abraham Lincoln dafa nekk en arrêt total porte avion bi bokkatul léegi Gerald Ford moo bokk ci guerre bi mais Abraham Lincoln moom gaare na à bord Abraham Lincoln am na plus de 8000 soldats ñaata soldats la ci gars yi rey kenn xamul ñaata avion kenn xamul ñaata loolu yëpp américains yi ñu ngi nëbb secret la information ni ñu koy nëbb bu ñu demee ba porte avion bu ñu fëgg ay missile bi mu def arrêt mais xalaatal lan ak lan la fay yàqu un porte avion nga xamante ne day am plus de 5000 personnes plus de 50 d'avions am ay destroyers yu ko wër am ay sous-marins yu ko wër am ay avions ravitailleurs yu ci nekk nga fëgg ko ay missile ba mu nekk en arrêt ko loolu lu ci yàq sont des milliards de dollars américains loolu mooy dëgg kon rapport bi li muy wone ak li am mooy les Iraniens sont très forts et sont très puissants encore de plus détroit d'Ormuz quand on parle de détroit d'Ormuz ba léegi kenn mënul jàll détroit d'Ormuz Iran bi da koo tëj Iran mooy tànn tous les alliés américains yi kenn jàllu plus de 3000 navires 3000 bateaux ñu ngi taxaw détroit d'Ormuz bientôt 1 mois kenn jàllu tous les navires xalaatal 3000 navires détroit d'Ormuz comme palais bu tas 3000 navires kenn du jàll à part Iran mooy taxaw di décider ci détroit d'Ormuz Trump nee na pare na détroit d'Ormuz où est la puissance des Américains où est la technologie des Américains où est la force des Américains les jeux du monde yow yaa waxoon da ngay dem sa 4000 yi nga yóbbu woon dañuy dem sa soldats yi dañuy dem léegi ñoom dañuy dem ba mujj gi nga dellu ci ginnaaw yow président bi ne nga yëge guerre bi tey yaa ngi dàq sa général tey nga dàq général Randy George tey lañ ko limogé lan moo tax ñu limogé ko mais parce que général bi dafa xamal carrément que ne soldats américains bu ñu duggee par la voie terrestre Iran di leen di rey kooku guerrier la wax na dëgg mu ne guerre bii du suñu guerre bii du guerru Amérique guerre bii guerru Israël la man général Randy George du ma dugal armée américaine ci erreur man général Randy George du ma saraxe ay doomu américain du ma saraxe ay militaires américains pour ces politiciens là mu ne ko yow Trump yow J. Vance yow Peter secrétaire de la défense yéen da ngeen naa nekk di politique te lii du affaire de politique lii caaxaan Iran ci lu ñu nekk caaxaanuñ l'heure est vraiment grave gars yi dàq ko tey la ko gars yi dàq le général américain général bi géré lépp lu jëm ci wàllu plus de 50 pays États-Unis général bu géré armée de terre bi dàq nañ ko tey lenn kese moo tax ñu dàq ko parce que d'accord ci loo ko gars yi bëgg a dugal seul Iran gars yi may leen kër waa Iran waay gars yi partagé leen laay bi ngay joxe ay cadeau ay kër waa Iran képp kuy taalibi Sëñ Tuubaa Baay Ñas Limaamu Laay foo mënti nekk jërëjëf xalif général des Mourides parce que moo njëkk a taxaw wàccee kaamil Sénégal nañ ñaanal waa Iran Mbàkke Balla xalif général des Mourides yàlla nga fi yàgg te wér ak képp kuy xalif général nekk ci Sénégal bu Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass bu Tiwaawoon bu Njaasaan bu feneen waaye nag xalif général des Mourides yàlla nga fi yàgg te wér moo njëkk a taxaw ne Sénégal ñaanal leen Iran Mbàkke Balla bëgg naa la lool sopp naa la lool Mbàkke Balla gars yi jox leen cadeau xalif général des Mourides ñaani nangu na de waaw ñaani nangu na de Mbàkke Balla moo njëkk a taxaw risqué jël ay nit yóbbu leen ci ambassade Iran Mbàkke Balla yaa fi toogal Sëñ Tuubaa de waaw borom mu am na am yaa fi toogal Sëñ Tuubaa de Sëñ Tuubaa dafa jaayante woon ak tubaab bi loolu la jaayante dafa am solo boo gëmee yàlla wóolu yàlla baa gis nee na boo xamee yàlla gëm yàlla wóolu yàlla lan ngay ragal lépp lu ñëw neel alhamdulillah lii la baa gis wax boo amee bànneex waxal alhamdulillah boo amee naqar waxal alhamdulillah parce que ki lay jox bànneex moo lay jox naqar kon lan ngay ragal lan man dama xamul nit ñi su ma tax su ma demee ba nit ñi di tiit di ragal dama naan attends gars yi partagé leen laay bi
Iran a déjà gagné la guerre. C'est la première fois États-Unis limogé ay commandement limogé ay généraux musul am même rapport bi escort traité wax États-Unis lu mu limogé ay commandant ëpp na 7 kenn xamu ko est-ce que xam ngeen loolu ndekete tey laa doo ko xam ne ndekete États-Unis lu ñu limogé ci ay commandant avant ñu dugg ci guerre Iran bi ëpp na 7 commandant ay général ay lieutenant lan moo tax États-Unis limogé leen gars yi dañoo teeloon a wax Trump dugguñ ci guerre bi Trump ne leen dàq leen moom ak Peter dàq leen ñoom ñëpp gars yi noppi tey nag la mbir mi gën a leer kon ndekete soldat américain yi yu si gën a bëri dañoo bañoon a dugg ci guerre bi ay généraux dañoo waxoon Trump carrément Iran mi buñ ci duggee Iran dañuy massacrer gars yi partagez leen live bi s'il vous plaît on signale le live gars yi s'il vous plaît partagez leen live bi ah bu live bi taxawee dans 2-3 minutes du ci maanaam ñu ngi koy signaler partagez leen maximum le live les amoureux de la géopolitique et de la géostratégie joxe leen ay cœur vert Jamila elle est là Jamila donne des cadeaux les verts sécuriser live bi Jamila ah na live bi yéeg joxe leen les gros cadeaux les gros cœurs sécuriser le live Khadija ah inspecteur kon donc c'est la première fois Hezbollah dugg biir Israël samp seen drapeau c'est la première fois les forces commando Hezbollah est-ce que xam ngeen instant yi waa Hezbollah ñu ngi jaxase Israël est-ce que xam ngeen ne plus de musul am ci àdduna Hezbollah dugg biir Israël di def ay zone de tampon di teg seen drapeau moo tax Israël c'est fini Hezbollah ñu évacuer ay quartier biir dëkk Ben Netanyahu ku xalaatoon ne dëkk Ben Netanyahu merci Jamila elle est là la diva Jamila quelle classe elle donne des gros cadeaux Jamila merci team B merci c'est la première fois Binouche merci pour partager Binouche merci bu Sonko Hezbollah dugg biir Israël kan moo waxoon Ben Netanyahu heure bii 2025 plus de 5000 personnes Ben Netanyahu rey na ko ca Israël ca Gaza ay nit ñuy naafi la biir weeru koor nga leen di rey ay xale nga leen di rey di daaneel Palestine di toroxal Gaza mais ku waxoon ne tey Ben Netanyahu léegi waa Israël lay waa Hezbollah di rey di torox instant Hezbollah lu mu rey ci Israël kenn xamul nu mu toll Hezbollah moom instant yi xooluñ militaire xooluñ civil xooluñ nangam rajaxe rek li doon Ben Netanyahu doon def Gaza Palestine Hezbollah instant yi loolu lay def ci Israël xoolatuñ kenn ni ñu doon toroxalee gars yi loolu la ñuy toroxalee njabootu Ben Netanyahu kon gars yi may leen ay cadeau ay kër waa Hezbollah surtout nag force Ar-Ridwan ak force Al-Nazer man ñooñu dañu ma jaaxal lu ñu jàpp ci ay soldats Israël ëpp na 100 ay prisonniers de guerre lu ñu taal ci ay chars de combat ëpp na 50 chars de combat les forces commando Hezbollah ñu ngi leen di wooye Ar-Ridwan gars yi je détiens des vidéos yoo xamante ne su ma leen ko partagé ñi bokk sama groupe tey dinaa dugal vidéo yi ak sama page Facebook ngeen xool vidéo yi non da ngeen di xam ñu du ñu ay nit seen intervention rapide les forces Ar-Ridwan gars yi dañuy progresser biir Israël c'est du jamais vu intervention yu graw avec des armes lourdes gis ngeen seen lance-roquette yi ñu yor ci mbagg yi lañ koy teg lance-roquette yoo xamante ne ay bunkers yi mbagg yi lañ koy teg di wàccee ay chars de combat fii lañ koy teg ci mbagg yi di wàccee ay mel ni ko yor ay mitrailleuses les forces Ar-Ridwan Hezbollah mu ngi jaxase li nga xamante ne mooy Israël jamono ji may wax ak yéen lu ñu rey ci soldat Israël kenn xamul lu mu toll dem ba capturer ay soldat Israël jàpp leen en otage teg seen i drapeau biir Israël waxuma Liban de waa armée Hezbollah kan moo mës a xalaat ci àdduna Israël bi nga xamante ne moom la États-Unis yaakaar ak armée américaine ak lépp tey Hezbollah moo leen di toroxal moo tax ngeen gis Israël di bombarder lii di Beyrouth lii moo merloo Ben Netanyahu instant yi day bombarder Liban rek parce que armes yi Hezbollah yor kenn xamul armes yi fan la bàyyee ko mais man xam naa armes yi fi ñu bàyyee ko parce que armes yi ñëpp xam nañ ne waa Iran ñoo ko yàgg jox Hezbollah dafa yàgg préparer guerre bi premier allié Iran bu gën a am doole jamono ji même Hezbollah instant yi mën naa ne moo gën a am doole sax mooy armée Iran bi armes yu ñu yor ak ni ñu taxawee ci guerre bi c'est du jamais vu c'est du lourd RPG merci mon frère j'avais oublié RPG mooy armes yu ñu teg fii RPG la ci teg ko ci kaw seen mbagg yi di wàccee ay chars de combat quand les vidéos sont avec moi gars yi après ngeen envoyé ma message TikTok WhatsApp ma jox leen vidéo yi ngeen xool intervention Hezbollah bi non c'est du jamais vu fii lañ koy teg seen kaw mbagg yi di wàccee chars de combat Israël di éliminer carrément di daaneel ay bâtiment di avancer di teg seen i drapeau armée Israël dañoo dellu ginnaaw def ay repli carrément dellu carrément ci ginnaaw en profondeur loolu moo merloo
jamono ji waa Israël loolu moo tax waa Israël di bombarder biir Liban di bombarder Beyrouth di bombarder fu ne di rey ay civil di bombarder ay école di bombarder ay jardin di bombarder lu ne wàlla waa gars yi di bombarder waa Israël parce que ñoom amatuñ maîtrise ci li ñuy def instant parce que xamatuñ ñoom fan la armée Hezbollah nekk ci biir Liban bu njëkk sud de Liban lañ doon bombarder mais léegi ñoono léegi immeuble bu ñu gis dañu koy bombarder parce que jàpp nañ ne waa Hezbollah ñu ngi fu nekk leneen li am li gën a yéeme ngeen war koo comprendre ma wax leen ko jamono ji mooy intervention bi nga xamante ne États-Unis waroon na koo def la question bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar mooy armée américaine fan la ñuy nekk ginnaaw bi Iran reyee démb 200 soldats Iran confirmé ko armée américaine fan la nekk fu mu nekk nag leen nekk sa ils ont reculé carrément ci zone de tampon yi nga xamante ne nekkoon dañ fa ñaareel li ngeen war a comprendre mooy Iran tey dafa taxaw carrément ne négocié wul te communiqué bi jàllul les Iraniens ils ont refusé de négocier avec 50e base souterrain bi nga xamante ne gars yi war nañ ko Iran ñu ne Iran détient plus de 50 bases souterrain yoo xamante ne laalagu ci dara Iran démb ci télévision iranien wane des missiles merci les cadeaux les fleurs les cœurs gars yi koy joxe des missiles balistiques intercontinental kon lan nga ciy jàngat ci lii nii da nga ciy jàngat comme lu Escorrato wax rek comme le professeur Mahamandi wax rek comme le professeur Dani wax rek ñu ne Trump dafa dugg ci guerre bi te maîtriser wul Iran Trump dafa dugg ci guerre bi moom ak équipe am ay politiciens ñoo ko dugal ci guerre bi mais lii humiliation totale lay doon mais bu déglu woon gars yi armée bi du dugg ci guerre parce que dégluwul armée bi loolu moo tax instant yi moom dafa jàppee guerre bi comme ay télé dugg génn wax tweeté wax te guerre bi du tweet loolu moo tax Ali Khaytani avant muy dee ne ko génnal ci réseaux sociaux yi bàyyil tweet nga ñëw ci guerre bi nii regardez tey bu ñu leen waxee États-Unis lu mu ñàkk ci guerre bi kenn xamul nu mu toll green zone gars yi wàccee ko mooy ambassade États-Unis tey kan moo leen doon wax ci àdduna 5 ans ci ginnaaw am États-Unis seen ambassade yi dina tëj ci réewu arabe doo ko gëm ambassade consulat base militaire ku leen ko waxoon fii ngeen taxawee di ne mënta nekk mais Iran won na gars yi carrément que baatu Allah baa ngi jóg ci kaw Sadio naan di merci kan moo mës a xalaat loolu ci kaw suuf ne en 1 mois du 2 mois du 1 an 1 mois laa la wax benn weer guerre bi benn weer la Iran ñaf-ñafal puissance mondiale États-Unis benn weer kan moo mës a xalaat loolu ci kaw suuf benn weer tous les ambassades États-Unis nekk ci Moyen-Orient bi tëj consulat tëj base militaire yi gars yi déserté le plus grand ambassade bi nekk États-Unis green zone tëj Trump di ñaxtu naan day génn OTAN déclaration dernière minute bi Trump bu def mooy États-Unis day génn fi nga xamante ni mooy OTAN kan moo ko mës a xalaat ci kaw suuf ragal yëpp yàlla la ragal yëpp yàlla la waaye nag réew lu koy avancé loo li ma jàngat ci guerre bi mooy yaru ak xam-xam am ay ak ay ingénieur lii mooy réew am ay nit ñu am xam-xam ak xale yu yaru gars yi xam-xam te Iran loolu la wane ci guerre bi plus de 100 ans 200 ans ñu ngi yar seen i njaboot di jàng xam-xam di créer tey ils ont eu am nañ résultat loolu nag ñëpp war nañ ci jàng ci Iran bépp réew war ngaa copier ci Iran seen éducation seen mbooloo mooy doole seen xam-xam seen yar mooy may tey lu ñu am li nii war nga ku réew bu nekk war na jàngat lii ci Iran mooy jàngat bi nga xamante ne réew bu nekk war na jàngat waroo ragal ku dul yàlla waroo ragal ku dul yàlla ku nekk ci yéen war na jàngat loolu ci Iran yàlla kese nga war a ragal nit lu mu doon tëkku dëggalal sa bopp te Iran tey dafa dëggal boppam bu ñu demee ba le commandement si général États-Unis limogé benn général est-ce que xam ngeen limogé général mooy lan gars yi def armée xam nañ li may wax en pleine guerre soldats yi nekk ci laay bi xam nañ li may wax dafa meloon ni tey Sénégal di xeex ak ban dëkk ngeen yàpp wax leen ma ko ci commentaire yi yéen ban dëkk ngeen yàpp te ñu ne Gambie nag Sénégal ak ñoo yàpp Gambie yéen ban dëkk ngeen yàpp bu ngeen di xeex ak moom yéen
Sénégal non yéen daal marché amical ngeen ne Gambie xeex ngeen ne Gambie cook ngeen ne yéen lan ngeen yebee suñu bopp Gambie Guinée ah Mauritanie États-Unis waaw très bien comme Sénégal di xeex ak États-Unis merci wala Maroc non ak ngeen yem Maroc ah wala Gambie salaam koo yem Mauritanie Mali ñoo ok dafa mel ni ñu ne Sénégal mu ngi xeex ak benn équipe benn dëkk ñaanuma ko yàlla comme par exemple bàyyi ma jëli dëkk bu sori Nigéria gars yi ñu wër suñuy xarit lañ Gambie suñu xarit la Maroc Mali Mauritanie suñuy doomu day lañ du ma jël exemple ñu yaa jëli benn dëkk bu xaw a sori Sénégal comme ay côté Nigéria Sénégal la nga xeex ak Nigéria wala Algérie par exemple en pleine guerre ñu ne Diomaye dafa limogé général bi géré armée de terre armée bi Diomaye da koo limogé ñu ne lan la moo xew ñu ne limogé na ko parce que général Sénégal bi dafa ne Sénégal warta xeex amul dara ñu war a xeex bu ñu demee Algérie dañuy rey lii ak lii moo ci xew loolu moo dal États-Unis en pleine guerre ki nga xamante ne moo géré défense bi mooy Peter bi géré wàllu défense États-Unis moo limogé le général ci ñaari compte rendu yi ñu am mooy benn bi il a refusé catégoriquement xamal ne que gars yi fu ñu leen bugg a dugal fu ñu leen bugg a yóbbu baaxul c'est la vérité lii mooy réalité bi ngeen war a am parce que lu waral loolu mooy xam nga dama leen jox ay information ay données démb nee naa leen États-Unis lan lay ciblé instant yi Iran 5 cibles la wane pare na pour bombarder Tesla toutes les installations technologiques États-Unis Iran pare na pour bombarder ko parce que nee nañ ñooñu dañuy participer pour jàppale ci guerre bi Google Iran da koy wàccee nekk Moyen-Orient Tesla Iran da koy wàccee SpaceX bu Elon Musk Iran da koy wàccee Microsoft Iran da koy wàccee tous ces géants technologie Iran da leen a tegal ci liste bi parce que da leen ne yéenay jàppale États-Unis ci guerre bi alors que yéen vous êtes des géants américains yépp ci Moyen-Orient bi Iran da leen di wàccee te loolu sont des milliards c'est des milliards de dollars la ci États-Unis ñaan Trump envoyé na benn avion ca Émirats arabes plus de 150 voire ay hommes d'affaires américains ay milliardaires américains ñoom ñëpp dugg nañ ci avion dellu ca États-Unis ñaari avion le Trump envoyé mais ñooñu ñaata la ñu investir ci alal ci xaal ci koppoor ci Émirats arabes mais ñooñu tey bu ñu quitté Émirats arabes mais c'est catastrophe totale la kon gars yi mention spéciale ak li nga xamante ne mooy waa Iran par rapport li nga xamante ne xew na ak am na léegi fii bëggoon naa jël benn intervention balaa may ñëw ci Sénégal ci affaire bu nekkee mu ngi en ligne ma jël ko parce que war na ma ci wax un peu ci intervention bi balaa may dugg ci affaire Sonko bi ma jëlee tey de wax naa leen tey live bi du yàgg attends bu nekkee mu ngi en ligne vite fait. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.